neena senegal liko jaxal moy yalla gi bari na fi mom serigne touba jeki jeki re hadha zamanu aqbahu zamani jamono bi may dund de moy yessi jamono ne ko mbake lutax mune kasrat kas waaw li kasrat al asyan fi al buldan moy yalla gi bari na fi mu dem ba ci bir mune wa kasratul jahli wal khiyana reer gi bari na fi war gi bari na fi te ñi reer ñep dañu bëgg jité wa qillatul wafa'i bil amana ko ci jox dara mu war la lek neena liko gëna yem nak wa qillatul haya'i fi niswani wa qillatul haya'i fi subyani kersa amatu ni ci jigen ñi ni ci xalé yi mu dem ba ci bir mu ne wa qillatul akhyari wal abrari roy way amatu ñu ko ñu ne ko mo mbake lu fi bari mu ne wa kasratul nifaqi wal fujjar katchor ye fi fess del del te li wax nako avant 27 bu ko don wax tay fu muy wax xol bu amul tambu ci leer saytanay nek